muy Laya ak Raaxil ñu war a jóge nag ca Laabaan moom nga xam ne mooy seen nijaay nekkoon ca Xaaraan war a nag dem ca seen dëkk ba. Laabaan nag da daan def képp ku may soxna dala cee booleel ab jaam boo xam ne moom la lay jox. Yanqooba léegi ma ngay delluwaat ci ab dëkkam ñeent la ba mu fay ñëw nag moom kenn la woon waaye nag mu ragalaat dellu ci dëkk boobe rek ngir la ko fa jële woon di merum Xiisma. Laya moom dafa daldi tàmmali daldi am ak njaboot am na ay doom moom Laya moom kenn ku ci nekk danga jëloon say jaam daldi koy mayaat Yanqooba kon Yanqooba mujj na am ñeenti soxna te ñoom ñëpp kër nijaayam lañu jóge. Laya nag nekk na ca kër ga mooy aawa bi ba am fa lu toll ci juróom benni doom. beneen jaam bi nga xamante ni jaamub Laya la te mayoon ko jëkkëram jooju di Yanqooba moom mi ngi tuddoon Sulfa moom mujj na am ñaari doom yu góor. Raaxil itam dem na ba am ñaari doom yu góor muy Yuusufa ak Bunyamin. am na ku ñu wax itam Balqa moom itam mujj na am ñaari doom. kon Yanqooba dafa mujj jaboot ndax am na ñeenti soxna ñaari soxna lam yu bokk ndey ak baay kenn ku ci nekk amub jaam jël nañ seen jaam yooye may ko mu daal di koy boole. te jamono boobu nga xam demoon na ci dëkk bu ñu wax Fadaan nag ba nekkoon fa dafa amoon buur bu mag bu fa nekkoon wala boog maxbat bu mag muy jaamukaayu xërëm ñu di ko wax Astar nag dañ ko defar muy ay xërëm yu mag ndax waxoon naa ne bépp yonent bu ñëw rek tombe nga ponkalum xërëm moo xam ne moo amoon ca jamono boobee nga xam ne Astar mooy seen jaamukaayu xërëm bu mag bi ku am doom ku nekk rek danga ko fa yóbbu bu ko defee ñu wërale ko xërëm booba sukkal ko fa ñaanal ko fa ku feebar ku nekk itam danga ko fa yóbbu boo demee rek ñu daal di ko fay wërale daal di ñaan saytaan daal ciy dugal loxoom bu fekkoon ne jàngoro la daal di wér bu fekkoon loo bëggoon la mu daal di lay yomb. am na jigéen ju saay-saay joo xam ne moo yoroon wàllu woowu nag soxoroon lool ci jamono booba nga xam ne ku wësin ca koñ ba rek wala ca dëkk ba doom ja danga koy leewu yóbbu ko jox ko mu tiimale ko foofee ca ka nga xamante ni mooy buur bañ fa defoon muy Astar. Raaxil itam ma ngay sëy ca kër Yanqooba waaye mboolem ña nga xamante ni ñoom ñooy soxna Yanqooba yi am nañ doom moom sëy na fukki at ak benn amul doom dëkk bi yëpp di ko waxtaane. mbir moom mu jaaxaloon Yanqooba lool te Yanqooba moom la bëggoon daa waxoon naa leen keroog bañ ko mayee Laya dane moom Raaxil la bëggoon Raaxil moom nag ba ñëwee ba léegi am na fukki at ak benn mënut a fexe ba am doom. bi mu demee ba nit ñi kenn ku ci nekk di waxtaane Raaxil moom de ba mu fi ñëwee ba léegi amagul doom ki fi ñëwaloon dool ay doom yu bari la am ñi nga xam ne mooy jaam yi ñu ko joxoon sax am nañ ay doom waaye moom daal mënut a am doom. waaye bis bi nga xam ne ci la Yuusufa di judd nag yàlla dafa dogal rek taw bu bari amoon ci biir taw boobu ci la Yuusufa juddu. ña nga xam ne sax ñoo nekkoon yëxoot ya wala yéefari ca jamono booba dañ leen wax ne Raaxil mi day weddi guñ weddi suñ yàlla yi moo tax mënuñoo am doom. waaye bis ba Yuusufa juddoo nag dafa tombeek taw bu bari amoon waaye ci biir taw boobu itam lu yéeme amaat ci dëkk ba muy jaamukaayu xërëm ba moom itam daal di lakk gu metti ba jigéen ju saay-saay joojee ma leen wax ne moo fa nekk moom itam fa la jaare woon sax daal di faatu. kon bi Yuusufa juddoo rek ab taw bu bari ci biir taw boobu jaamukaayu xërëm bu mag ba lakk ña nga xam ne ñoo ko doon jaamu nag daan lii kat mbir la. Yanqooba doomam ji juddu na te Yanqooba dafa mas a bañ suñ xërëm yi ci biir juddoom googu taw bu metti am suñ xërëm yi lakk mbir moomu daal jaaxal leen ñu bari nag ca ñoom daal dem duggi nag ca diine Yanqooba jooje ndax Yanqooba ab yonante la woon dafa daan woo nit ñi waaye ab sàmm la woon itam. kon juddug Yuusufa gi noonu la amee
fekk na lu jiitu lool nag boo demee ci xalaa isul majalis ña nga xam ne ñooy nettali jaar-jaari yonant yi ñoom ñoo bind loolu ñu ne ana Allaaha taala an batali yanquba sajaratan fi soxni daarihi fa kaana kullama walada lahu waladun axraja Allaahu taala min tilkal sajarati xusnan fa kaana kullama kabira alqulaam wa sadda taala saalikal xusnu wa xalasa fa isaa balaxa saalikal ulaam qataxa yanquba saalikal xusnu wa dafanahu ilayhi fa walada lahu asrata banin fa axraja Allaahu taala min tilkal sajarati asrata qadbaan falama walida yusufa lam yaxruju Allaahu taala min sajarati say an mu ne sunu borom day dafa dogaloon ca kër yanquba garab gu rëy ku fa nekkoon saa yu kenn juddoo ca kër ga rek garab gi génne benn bànqaas xale bi di màgg bànqaas bi di màgg buñ demee ba nga xamante ni xale bi mësër na yanquba day dagg bànqaas boobu jox ko ko ngir buy sàmm ŋàbb ko ba yanquba am fukki doom garab gi génne fukki bànqaas bi yusufa juddoo nag garab gi génnewul dara bu yusufa demee ba xam-xàmme gis moroom yi kenn ku nekk yorub yar te moom yorutub yar mu dem yaa koy jàmbat baayam ne ko man dey sama doomi bàyyi kenn ku ci nekk yor na bànqaas te man de yoruma bànqaas fa rafaxa yanquba yaddahu ila sama yanquba daal yëkkati ñaari loxoom jëmale ko ci asamaan si wax xaala di ñaan borom nan ko allahumma inni asaluka an tahabali yusufa xusnan minal jannati yaftaxiru bihi ala jami ahwatihi yow dey sama borom yow mi mayekat bi maa ngi lay ñaan sama doom jii di yusufa nga xam ne bànqaas la may jàmbat maa ngi la koy jàmbat yàlla na nga ko defal bànqaas boo xam ne moo gën bànqaas yi nga xamante ni ñoom doomi baayam yor yàlla daal di nangu loolu daal di yónni Seydina Jibril mu def jëmmu daal di koy indil bànqaas ba mu ñëwee mu daal di koy jox yonent yàlla yusufa boobu yusufa nekkul am yonent yusufa gane na àdduna amutub yar bu mu yor muy bànqaas waaye keroog bi mu ko jàmbatee baayam ca la ko baayam ñaanal boromam yàlla daal di koy jox ab bànqaas waaye nag yusufa bi mu juddoo baayam da ko bëgg goo xam ne bëgg goo xamante ni ñi mbokkal baay sax ràññee nañ loolu ndax dañ daan toog sax daan ko waxtaanee naan sun baay dafa jël yusufa sun rakk ci teg ko ci sun kaw waxoon nañu sax ca nag ya nga xam ne ci lañ daan sàmm day dafa jëloon wenn nag woo xamante ni ne woo ci gënoon a barim soow la féetale ko yusufa kon ca nagam yooyee nga xam ne moom la daan sàmmlu moom yanquba dafa jëloon wenn nag féetale ko yusufa te wax nañu sax jamono booba nag wa da ko doon teel a feral ngir soow ma yusufa di ko naan ñu ko beral yusufa nag nekk ci loolu waaye waxoon naa leen ne yanquba moom amoon na ay doom yu bari la amoon ki nga xam ne mooy Raahil biñ demee ba am diir bu yàgg ci la tollaat ab diggante doom jooje nga xam ne nag ci la doon am ci la mujj jaare ñàkk bakkanam kon Raahil yaayu yusufa faatu na ci bu yusufa di am rakk ji ñu wax Bunyaamin bi mu juddoo Yanquba tudde ko Bunyaamin moomeen bis ba mu juddoo rek ci la yaayu yusufa nelaw fekkoon na it nag bi mu juddoo ci la Isxaaq wàcc ab liggéey Yanquba war fee jóge ànd ak njabootam ak ñi ko gëm dem ca dëkk ba nga xam ne fa la baayam nekkoon daan fa woote te mooy Isxaaq ngir bu demee toogaayu baayam boobee wuutu ko fa biñ dem ba ci yoon wan ca la soxnaam soo si toll ab diggante doon am doom bi doom ja juddoo nag ca la faatoo moom Raxil ñaa di koy denc ci yoon wa Yuusufa daal di nekk ab baayo kon yaay Yuusufa moom nelaw na ñaa di koy denc ca yoon woowee nga xam ne ñu ngi doon jëm booba ca Misra. Yuusufa bëgg gi nga xam ne moom la ko baayam bëggoon nag waxoon naa itam amoon na moom Yanquba rakkam jigéen gi ñuy wax Faa'ixa itam daal di bëgg Yuusufa ba tax sax mu ñaanoon baayam ngir mu yor ko ay fan di ko delloo si saa yu xëyee yóbbu ko. Yanquba itam bëgg ko bëgg moo tax ñoom ñaar ñu daan bokk ab néeg moom Yuusufa moomee ci wetam la ko daan teg. Yuusufa it bi mu demee ba am juróom ñaari at ak guddi mu gént mbir mu ko jaaxal
mbir mi nag mooy dafa dem ca tool ya bànqaas boobu nga xam ne moom la ko baayam joxoon moom la jël ànd ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal baay muy fukki yooyu nga xam ne ñoom laan àndal dem ndax fukk yi rek ñoo ko ci mag moom bi mu juddoo la nekkal fukk ak benn rakkam Bunyaamin juddu kon Yanqoba fukki doom ak ñaar waaye Bunyaamin moom xale la woon dawul génn ànd ak doomi baayam yooyu Yuusufa itam xale la bi mu tëddee ba guddi rek dafa gént bànqaas boobu nga xam ne moom la yoroon da koo samp ñoom ñëpp kenn ku ci nekk indi sa bànqaas ñu daal di samp wërale ab diir ci gént gi rek yàlla daal def garabu Yuusufa gi daal di jebbi daal di amee xob surtout leen ca kaw